suba si am na ci solo Walf Quotidien nga tiim lu ñu xëyee ci xëtam bu njëkk. waaye moo di kaddu yi nga xam ñu ngi koy yëgee ñu ngi koy yëkkati saa su ne di ko teg ci ndodd yi ki nga xam moo di Amadou Ba te li ci gën a fës mu ngi bàyyee ko ci ñi nga xam ñoom la bokkal coalition Benno Bokk Yaakaar yéenekaay gi xëy sa fësal ci xëtam mu njëkk di Amadou Ba di oy débat noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal leen itam loo xam yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal na ko te mooy jàpp yi nga xam ne ni ñu ngi koy jàpp leen ci ay doomu aadama yéenekaay yi jàpp ne fu mu toll ni dignité humaine dañu nekk di ko bafoué ndax simila ak saa ñu jël daal la yóbbu kaso loolu dafa war a dakk noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësale tournée économique bi président Macky Sall di amal fële ci diwaanu Kédougou moom président Macky Sall gannaaw bu mu fa bàyyi ko nag moo utili fële ci diwaanu Saloum yéenekaay kon ci loolu xëy de fësal Abdoulaye leneen lu fës ci Tribune waaye yéenekaay gi di la Tribune xëyee dellusiwaat ci rébellion gi nga xam daal ñu koy nemmeeku mu soxal am Amadou Ba yéenekaay gi ne bés bu yàlla sàkk mbir dafay gën di takkarmaasi yéenekaay gi ci loolu xëy fësal yéenekaay gi ne nag mbir mu doy waar moo am benn taalibe moo faat ab sëriñu daaram nee na daal doon fay ci moom noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale Déthié Fall nag xam ne mu ay parrainage mot na ma ngay sàkku daal ci président Macky Sall ngir képp daal ko xam ne ab candidat sérieux nga nañ la bàyyi nga bokk ci élection présidentielle yi noonu la ko yéenekaay gi di la Tribune xëy fësale Seydina Omar Ba l'info yéenekaay gi di l'info ci ab ndaje mu doon seq démb ak taskatu xibaar yi moom Déthié Fall wax na ci wàllu parrainage wax na ci wàllu Ousmane Sonko wax na ci président Macky Sall ak ñii di waa Sénat noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale moom Déthié Fall nag nee na fu mu toll noppi na matal na ay parrainage am waaye du def comme nguur gi la nga xam moom la des li des daal na ko bàyyi ko opposition bi ñi amul parrainage mën ko am noonu la ko yéenekaay gi di l'info xëy fësale Abdoulaye Seydina Omar Ba 24 heures yéenekaay gi di 24 heures ne élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal parrainage fan la ci Déthié Fall toll fuñ ci toll mu ngi ci yéenekaay bi l'évidence lu ñu jukkil présidentielle ba tey 2024 Déthié Fall daanaka la nga xam dajal na ko ci parrainage toll na ci téeméeri junni yu teg ñaar fukk ak juróom-ñaar yu teg ñeenti téeméer ak juróom fukk ak ñett ci wàllu parrain noonu la ko yéenekaay gi xëy fisale moom Déthié Fall nag ndeenam ndem matal na du def ko bu nguur gi nekk ci teen naan dafay xëccoo la ci des daal bàyyi na ko opposition bi ngir ñu matul mën a matal noonu la ko yéenekaay gi di l'évidence xëy fisale leneen itamit loo xam ne yéenekaay gi di l'évidence xëy na ko fisal te mooy Mballo Dia Thiam mi nga xam ne ay naataangoom yu bokkal ci FGTSB jël nañ dogal ko daal di koy exclure li ko waral moo di dafa jàpp al bataaxal bind ko daal di koy yónnee ki nga xam moo di njiital conseil économique social environnemental sàkku ci moom ngir moom ci jëm boppam mu daal di remplacer ndam si yàlla Sidya Ndiaye loolu nag doon lu metti gars yi ba tax ñuy jàpp ne moom mii di Mballo Dia Thiam lu mu def teg ko fenn moo tax gars yi jël dogal kon daal di koy ajandi noonu la ko yéenekaay gi di l'évidence xëy fësal critique la mu fësal yéenekaay gi di critique ne Ousmane Sonko dana fas yéene jàkkaarloo waa Cour suprême ni ko fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu ne waaye tamit waa CEDEAO ci la ñu fas yéene joxe seen verdict yéenekaay gi ne mbir yi moom ndax destin la wala dafa doon lu daje noonu la ko yéenekaay gi di critique xëy fësal Abdoulaye yor bi lam ñu Sendera Fall moom dana fas yéene taxaw ci tribunal correctionnel bu Dakar ni ki ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru novembre lay doon avocat Ousmane Sonko ñoo ko yóbbu ci yoon li ko waral nag moo dañ gis ne moom en tant que fonctionnaire dafa def loo xam ne ni waru ko noonu la ko yéenekaay gi yor xëy fësale ci jamono jooju la yor moom ma ngay delloo njukkal kii di Pape Sané mi nga xam ne nee nañ boo deful nang tey ji daañu ko jébal procureur daañu ko déféré yéenekaay gi nag ma ngi koy delloo njukkal di wane ak jàppale yi nga xam ñu ngi koy jàppale kii di Pape Sané noonu la ko yéenekaay gi di yor xëy fësale Source A lum ñu dikkee yéenekaay gi di Source A xëyee dellusiwaat ci Ousmane Sonko mi nga xam ne ni nañ dafa delluwaat kaso yéenekaay gi ne neexul ba neexul waaye Ousmane Sonko si bopp moo bëgg lu ni mel noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale ndax nekkam fële ci pavillon spécial doon lu ko arrangé ndax bu weesoo ay avocat am weesoo chef de protocole ak ñaari soxnaam keneen mënut su ko teg bët waaye par rapport bu fekkente dem na fële ci campagne Cap Manuel foofu moom dana am ay visite ak yeneen yu ni mel noonu la ko yéenekaay gi Source A xëy fësale yéenekaay gi Source A dafa xëy dara El Malick Ndiaye laa di tontu gi dox ci diggante suñu naatangoo yi moom nag wax na ci ponk yu bari lépp kon mu ngi ci yéenekaay gi Source A lu man daal am ñu jukkil waaw transfert Ousmane Sonko fële ci Cap Manuel kii di Ciré Clédor Ly doon kenn ci avocat Ousmane Sonko ma ngi yëkk ay kàddam di koy ñaawlu moom neen lu ni mel bala ñu ko doon def war nañ ko koy yëgal moom avocat yi noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale président Macky Sall ma nga woon fële ci diwaanu Kédougou dig na leen lu ci toll ak juróom benn téeméer ci suñu koppar noonu la ko yéenekaay gi de la mandat xëy fësale le quotidien fa mu desandi kàddu daa jëla noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale tournée économique président Macky Sall daanaka mu ngi nekk ci tànk yi tukki tàggatoo am na nag la nga xam ne digg na ko askanu diwaanu Kédougou mu toll kon ci juróom benn téeméer milliards lépp nag fa seen jëm ci wàllu courant wàllu yoon wàllu ndox ak yeneen yu ni mel noonu la ko yéenekaay gi di le quotidien xëy fësale Le Soleil lam ñu jukkil yoon wi jógee Mako Kédougou Saraya Moussala loolu ci téeméer ak fanweer juróom benn kilomètre réhabilité na yeesalaat nañ ko aménagé nañu aussi yoon wi jógee Mbembu Xosanto Sabodola ak Kayang jëmmal fa ab grande mosquée Kédougou Salémata inauguré nañ ko yéenekaay gi ne neexul ba neex waaye Kédougou jafe-jafe yi nga xam ne ñu jànkonteel ci wàllu yoon tey ji wàññi na noonu la ko yéenekaay gi di la Soleil xëy fësal Sud Quotidien fa mu taxaw bu dee yéenekaay gi Sud Quotidien dafa xëy dafa sol ay dallama utali fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakaaru nee na bu fekkonte ne bu njëkkoon temple du savoir la doon wax maanaam barab boo xam ne dañ ko daan def di ko sàkkoo xam-xam waaye tey ji neexul ba neexul waaye pëcc xool lay gën a nuru di ko war nag mooy dogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël nañ ko wax ne
ne dañuy tëj université bi su ko defee élèves yi di jàngee par internet waaye loolu waa SAES nee na duñ ko xel mënu ko dégg ba tax ñu saakuraat ci mboolem seen jàngalkat ñu dakkal loolu yi noonu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëy fësale Abdoulaye stade la mu fësal wax ci coupe du monde bi nga xam ne suñu gaynde yi ñu ngi koy waajal jamono ji éliminatoire yi benn match war a dox seen diggante ak Soudan Sud benn bi ci des war a dox ci seen diggante ak Togo yéen kaay gi nag xëy dellu soit ci ak central bi ñaxate Koulibaly neexul ba neexul waaye lu baax la noonu la ko yéen kaay gi stade xëy fësale suñu lamb fu mu dem waaw suñu lamb yéen kaay dafa xëy tey ji dañu xam le ki nga xam moo di Siteu yéen kaay gi ne neexul ba neexul waaye ku populaire la maanaam ku yàlla may ku siiw la daal phénomène la aussi en même temps si nit la koo xam dafay provoqué yéen kaay gi ne nees nag moo ko njëkk a feeñal moom mooy borom àllu paya dos du 100 francs tarkinda yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne moo ko créé ñu ngi ko formé fu lay ci Lansar Siteu mi nag yéen kaay gi dafa xëy samplaaj bëgg a xam Siteu lan la fas yéene jar ci diggante mag Lac 2 mangoog combat bi nag ñu jàpp ne ñu ngi ko fas yéene bëri ni ki dimanche yi mangoog combat la ci combat yi amateurs yi incha allah dañ ko seetaan dimanche gi ñu jëm